docteur Fall Mbaye ñu ngi koy nuyu ñu ngi nuyu képp directeur bu nekk ci département bi. ki la ñuy xaar l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké honorable député Cheikh Thioro Mbacké mbokk yi li nga xam ne nag moom moo di askanu Sadio kon nag bu ko defee kii di Jogomaay Jaw déclaration di wax ne tey ñu ngi fii si Sadio fekk si le maire Jogomaay Jaw le il faut allo merci di l'honorable député nekk itam boo xam ne ku ñu ràññee la lool waaye itam fàttali leen ba tey ki nga xam ne moom moo di leader Pastef di tête de liste bu Cheikh Thioro Mbacké